ngademe bari wi tubab ci la la magni daldi wo nan la ñewal yanu yi sagal ci dine jeek tarikhabe ngademe bari wi tubab dut ken ci la la magni daldi wo nan la ñewal yanu yi sagal ci dine jeek dut ken rambay serigne abdoulla joxu ndigal nan la togal te jappale bay limu yor yaay ki koy fessel waxi dembam jafay na tay ba nga demé barewi tuba kende mbay mak ngi daldi wo nan la ñewal yanu isagal ci dine jeng tarikh a tabarakallah mbok yi bu ngeen diggé lolu bak bobu boku diggé ki mu lay jox kenn rek la moy alhaji ahmadou kende mbay sunu soppi bi sunu serigne sunu wayjur di sunu lepp tabarakallah mo mom bes bu mag bobu kagn la la 30 juin lu xew dañuy sargal ki nga xamne tabarakallah ku fi tantal yuninti bi bu la gisul xelam du dal dudu mbay ken amul safay motax ñu jog fasiyene ko delo ndukal kagn la 30 juin van fele ci tiwawan tere ay mu mat ci jakkar lu ko du ken mbay ñi di ko mbok yi yeb kep ko xamanteni bëgg nga dut ken mbay wala mu mosla gamul wala takusan wala mu animer sa conférence wala defalul la ci yoy ben waye tok nga deglu soom sa xol di sedd ñongi lay wo ci bis bobu ndax jappal ni ñi ma wax ñep ku ci nek dafa wara delu ndukal dut kenda mbay tabarakallah kon nak buñu ko outalé bes kep ko xamne soppé nga wala ngay xarit wala ngay am di jammu war nga ca woné sa bop wa gorom sen gam gi xam ngeen ne amul fen fi rek la am te ko waral moy dut kenda mbay kon buñu woté bis pour sagal ko ken warul len ci jitu ku nun limay wax yina mako gëna xam sen gam gi du ngeen ko gis fenen fudul sen dëkk ta lako waral moy dut kenn mbay kon buñu woté pour sagal ko ken warul len ci man ngeen job sa takusanu serigne baba kersi gi lañ ngeen dut kenn mbay di defal amul kenen ku ko am ci rew mi tabarakallah kon buñu woté sagal ko ken warul la ci man wa ñag sen takusan gi genn la ci rew mi buñu woté pour sagal dut kenn mbay ken warul len ci aman njar dut ken mo len di gamul sen gam gi xam ngeen tundu jander wo ngeen ne ben la ci buñu wote pour sargal dut ken mbay ken warul len ci aman tabarakallah bu lol yep yeso wa dairatul muhtafina man alinde mbalan ma len di inviter beug na bu bes ba ñu garé car yi ñu dem parce que mbir mi eppante mbolo la te beug na buñ fa dajé ñepp xamne alinde mbalan du ken ci dut ken mbay te ken du mom ci dut ken mbay.